dikkati naa boo moytul Barthélemy Dias day dellu kaso tribune yéene kaay ne mar day taali la kay waaye boo moytul Barthélemy Dias mii dina ñàkk poste maire bu Ndakaaru bi procureur de la république juróomi atu kaso day la sàkku ñu tëj ko Barthélemy Dias boo moytul nag mandat ba lay jaar daal di koy perte buñ ko tëjee moom Barthélemy jurisprudence Khalifa Ababacar Sall mi ngi fi ñi nga xam ne ñoo ànd ak maire bu Ndakaaru ne ñu ab complot la ngir bëgg a daaneel ab opposant l'info yéene kaay ne ma lañ ci xamul Barthélemy Dias nee na bal bi nga xam ne moom moo faat Ndiaga Diouf enquête bi xamle na ni bal bi jógewul ci arme Barthélemy Dias ne amuñu lenn loo xam ne mënees nañ ma koo taqalee ci faatu Ndiaga Diouf gii lu ñu mënti def ëllëg dinaa nangu waaye nañ xam leen rek kenn mënu maa tere nekk maire bu Ndakaaru man Barthélemy Dias Sud Quotidien ne ma lu ci mënti am fukki fan ak juróom ñett ci weeru mai ca la ñuy leeral nag Barthélemy Dias day dem kaso am déet critique yéene kaay ne ma avocat général bi Fatou Omar Ndiaye daanaka moo wàccee ni ki démb Barthélemy Dias andi ay gindeem sàkku ñu daal di koy tëj juróomi atu kaso 24 heures yéene kaay ne ma waxtu wa nga xam ne ñu ngay xupp ne daañu tëj Barthélemy Dias kaso waxtu woowu day la ñu dekkalaat coowal Adji Sarr li Vox Populi ne ko moo ne day tey la am at manifestation yi nga xam ne dooroon na ñetti fan teeri juróom-ñetti fan ci weeru mars bés ni tey ci daaw Sénégal mi ngi dund lu metti ci coowal Sonko Adji Sarr li fukki bakkan ak ñeent daal di ciy rot 24 heures yéene kaay ne ma ne la saxaar sa ca daay wala koon ca Ousmane Sonko ak Adji Sarr doom yaa ngi nii baleeguñu ko ba tey coow laa ngi des ci réew mi gaa yaa ngi jooy seenu néew noppee gënuñu bëgg a dekkalaat mbir mi l'évidence yéene kaay ne coow li kay mooy Adji Sarr ci boppam mbaadu dafa war a noppi yéene kaay bi ne ma Adji Sarr naka lan la mën a jiiñee ne ñu am alal ñoo nekk sa ginnaaw nga dem ci média yi nga xam ne ña ca mën a jot bariwul nga ni fa faax di wax ñu ne déeta waaye nga teggi fi média yi nekk ci réew mi dem ci yoo xam ne boo amul ndomb tànk ci réew mi mënoo faa wax l'évidence ne ko Adji Sarr bii nga mujjee def baaxul ndax nag boo demee di nga xam ne sénégalais yi ba nga waxee ba noppi musiba lan la yekk ñëgëm say wax ci boppam ñoo bariwul le mandat yéen kaay ne lii de budul tam lan la lii budul bëgg a faagaagal yeewi askan wi lu muy nuru niki démb Barthélemy Dias ñu ngi koy xupp juróomi atu kaso Ahmed Aïdara ñu gis ne nag daal dina ñuy ronxi ay conseiller ba mu nekk minoritaire ca Géejawaay Boubacar Camara daal di démissionné réew mi quotidien ne ma Aliou Sall ci boppam moo fayu ci kaw Ahmed Aïdara source aane ko déet opposition bi ci boppam ñoo yombalal Aliou Sall mu dal ci kaw Ahmed Aïdara en tout cas waa PDS moom ña ngay négocier ngir lang ak président Macky Sall critique yéene kaay ne ma waaye Karim Meïssa Wade day moo ko jangal ndax Karim Meïssa Wade la mu xamle leen la nee na nag buñ ko baalul amnistie ko ba kenn dootu ko toppati ci wàllu yoon du nangu nag négociation yi wéy ak Macky Sall direct news na ma Macky Sall lan moo yeexal nag palu premier ministre bi nga xam ne ab urgence la ci réewum Sénégal yéene kaayu Pape Diogoy Faye bi ne am na ñoo xam ne dañoo xamal président nag ne ko bàyyil ba législative yi 2022 yu weesu nga door a fal premier ministre ñeneen ñi ni ko soppi ko ñu jëm nag législative ya Macky nag moo yor ca gël guyam fi mu ne mooy xool day tabb am déet en tout cas la Macky tabboon le quotidien ne ma UNACOIS day tebbi na ko UNACOIS nag njëkk yi nga xam ne wàññi woon nañ ko ci réew mi la ñu daal di jël assommé ko Assome Diatta lànk ne duñ ko def tey duñ ko def ëllëg Le Soleil yéene kaay ne ma la ñu def day ñoom jàngalekat yi mooy delluwaat ci classe yi Tribune yéene kaay xamal ma ne sa def day daal di dañuy génn ci grève bi nga xam ne tabboon nañu ko Le Soleil yéene kaay ne waaye mënta ñàkk ay rattrapage nag faw mu am faaw ñu tàggat ndongo yi ci lépp loo xam ne ñàkkoon nañ ko ci cours Le Quotidien ne guerre ba bu mu ma laal bu mu ma jege dafa mel ni day loolee la Sénégal wax ca guerre ba am diggante Ukraine ak Russie yéene kaay bi xamal le ni Sénégal day ca wat bañ doon amal ngir nag dal ci kaw Russie daf caa maandu Dakar Times ne moom président Macky Sall day jàmm la woote moo tax nag ca digg ba la taxaw faralul Russie faralul Ukraine teg ci nag di woote ñu daal di waxtaan seenu biir ngir jàmm ak dal daal di ñëwaat L'Enquête Quotidien booba jàmm ak dal di amul ci réewam lébu yaa ngay xeexoo diggante Ngor Wakaam ak Yoof Tëngéej ak Bargny ngir nag suuf soo xam ne ñoo ngi ko doonoon ci seeni maam nguur gi bëgg ca jël teg ca loxo gaa yi ne duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg fi mu toll nii day mer nañ ba futtu ñoom lébu yi Ngor moom faf dañ leen fatt jël seeni suuf ba ñu faf di danxalikoo ci kër las yéene kaay ne ma booba waxal ci vigile ya seen liggéey métti na sedd baa ngi leen di tong-tongal teg ci la ñuy fayeeku jaru ko L'Observateur ne ma la ko jarul kay moom moo di médecin bii la nga xam ne def na ko fexe ba génnee urée bi nag ci 7 milliards ci port autonome bu Ndakaaru am ca woto jébbal ko soxnaam Masata di magu Aziz Ndiaye day laaj nañ ko ci mbir ma te wax na ca Libération yéene kaay daal di may xamal ne or ba ca Kédougou day ña ngi koy caxat-caxatee di ko jël ci anam woo xam ne jaarul yoon di ko yóbbu bitim réew yéene kaay bi ne ma daaneel ak man ba tey ma xamal la ni niki démb day lu ñaaw la ñu gis moo am ca Sandaga ab waay joo xam ne menuisier la woon mi ngi amoon juróom benn fukki at koo xam ni dañu ne xelam matul moo ko daal di faat daggate leen ca yaram wa daal di koy lakk-lakk gu métti sànni ca mbalit ma ca Sandaga yéene kaay bi ne ma 2021 la menacé woon ni day faat papam ñu yóbbu ko ca l'hôpital ba ca Caaroy yàggul ñu génne ko l'enquête bi fi mu samp saa si tembe mooy lan moo waral l'hôpital bu Caaroy génne ko ba mu def jëye ju rëy ji bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat yendu leen ak jàmm mbokk yi